barki alxuraan karim dama bëgg sénégalais yi dañoo bëgg kaa ba mel ni mara day im si kon yéen kaawu Mame Ndiaye Savon ak Mamy Cobra dafa jeex nii ñun ñoo bëgg kaa da ngay gis Mame Ndiaye Savon bu taalee live commentaire yi dañuy naan 2-1 5-0 yaa mën daan nga ko ñu ne Mame Ndiaye fayal Mamy taal na nga ne Mame Ndiaye nga gis Mame Ndiaye ne kapaj Mame Ndiaye bu defee kapaj nga gis Mamy Cobra taal ñu buuju waa demaat foofu noonu ci Mamy Cobra naan Mamy Cobra yaa mën kay yaa gañe rëkk nga ko waaye kaa bi warul woon yem fii nag kaa bi warul woon jeex nag yàq ngeen suñu koor ndaxte lii ñun ñëpp am nañ ci bakkaar ñu doon seetaan woo ñu partagé woo ñu gis vidéo bi woo ñu nekkoon 26 000 29 000 30 000 cas ay 2 millions de like ay partage ñun ñëpp am nañ ci bakkaar laay dox yi da non cas bi warul woon jeex nii cas bi mënoon ngeen ko def mu gën a rafet cas bu rafet xam nga du am yenn saagante yu ñaaw yi du am yenn waxante yu ñaaw yi vraiment ndaxte ñun moom wax dëgg fa neex yàlla cas bi du ma ne arrangé nañu mais tamit mënoon na kii cybercriminalité xaw ma cybercriminel xaw ma cybercriminalité yéen tamit war ngeen convoqué ñi mënoon ngeen bàyyi affaire yi ba mu am une semaine ngeen door leen convoqué yi tas ngeen suñu yaakaar waaye tas ngeen suñu yaakaar mere naa leen trop yéen tamit lii la nii c'est quoi ça j'aime pas ça problème yi neexoon na de ngay gis gars yi battre Mamy Cobra cadeau même personne yi ñooy battre Mame Ndiaye kii cadeau sénégalais ñun ñoo naa fekk dëgg ñun ñooy seetaani rambaj iblis fi mis de tey laa waaru waa mais alhamdulilah nañ sant yàlla ginnaaw bu ñu fayee coow li parce que wax dëgg fa neex yàlla coow bi yeggoon na foo xamante ni moo ngi commencé woon ëppi loxo sincèrement ndaxte Mame Ndiaye Savon ak Mamy Cobra amaana seen diggante ñu bëri bëgguñu ko woon tey ngeen ñëw yàq diggante bu neex te ñoom ñaar sëñ Fallou moo leen boole mais yenn ñaar yëpp laa mere parce que seen diggante warul woon demee nii mais alhamdulilah bu coow li jeexee lii moom ngir yàlla ak yonent bi bu mu leen dalati muy yow Mame Ndiaye Savon muy yow Mamy Cobra muy man ak keneen bu ñu amatee problème ak suñuy nit nañ ko waxtaanee ci suuf ci sutura ci njëkk ak teraanga sans autant que ma samba xam sans autant que ma dem ba xam parce que adduna bi dafa jeex ba pare yenn wax yu ñaaw yi yenn jëf yu ñaaw yi dara jaru ko fi te góor ñi xamante ni da ngeen di dugg ci problème jigéen ñi rocc leen seen bopp ci problème jigéen ñi ngeen bàyyi jigéen ñi ñu régler seen problème entre eux parce que yéen góor ñi yéen ay yokk problème mu jigéen ñi sincèrement yéen ay yokk seeni problème wasalaam yàlla nañu yàlla defal jàmm ñun ñëpp vraiment kontaan nañu le fait que ngeen arrêté coow li parce que coow bi moom bu arrêté wul woon ah blessé dina am wala moo dina am sapeur pompier dina ci am wala moom par la force tamit nag ci weeru koor en plus ah mais alhamdulilah bi coow bi jeexee gis naa sànq Mamy Cobra def na live di baalu yaayam àq ah macha allah mais bu mu la dalati Mame Ndiaye tamit def na live am xam nga moom macha allah dafa sax xorom moom elle est drôle voilà def na live am naan dig da ko convoqué woon xaw ma lan ak lan et tout ainsi de suite en tout cas lu ci munti am daal yàlla na jàmm yàgg Sénégal te na ngeen bàyyi xam nga boo leen amee problème ngeen di xastante ci réseaux sociaux yi boo leen koy def leen ko ci suuf comme ça boo leen di juboowaat ma samba du xam ma demba du xam seetaane yi xamante ni woon da ngeen def farfarlu ñiy faral Mame Ndiaye Savon ñiy faral Mamy Cobra bés dina ñëw yéen ñëpp di ngeen rus ndaxte nit xuloo na fi ak nit ñu waxante lu ñaaw waxante lu bon ba adduna bi yëpp yaakaar ni ñaar ñi dootuñu waxati dootuñu jubooti mais yàlla ak mbaaxam fexe na ba ñooñu ñu juboowaat ñu nekkaat ci jàmm kon xalaat del leen xalaat problème bu amee del leen xalaat ëllëg dañ doon àndatuñu jarul ñuy waxante lu ñaaw jarul ñuy xastante ñoo doon ànd ci jàmm ak salaam mënatuñu ànd ñaanal ma jàmm ma ñaanal jàmm ku nekk dem sa yoon ñu yéenante jàmm basta waaye saagante yeeg waxante yu ñaaw yeeg yenn yi moom yal nañ ci yàlla musal te yal nañu yàlla musal ci seetaane yal nañu yàlla musal ci àndandoo bu bon yal nañu yàlla musal ci xamel bu bon vraiment yal na jàmm yàgg wasalaam merci beaucoup